billaay walaay mooma xaadimul xadim mooma billaay walaay mooma ku bëgg Sëriñ Bamba defal ni billaay walaay mooma xaadimul xadim mooma billaay walaay mooma doomi Maam Jaara ji billaay walaay mooma xaadimul xadim mooma billaay walaay mooma doomi Maam Jaara ji billaay walaay mooma xaadimul xadim mooma billaay walaay mooma baayu Seex Saaliwu billaay walaay mooma xaadimul Maam Jaara ji billaay walaay mooma xaadimul xadim mooma ki buur Yàlla wax ni mooma Mustafa wax ni mooma ku newul mooma du ma saf xaadimul xadim mooma billaay walaay mooma xaadimul xadim si Bamba ki buur Yàlla wax ni mooma Mustafa wax ni mooma ku newul mooma du ma saf xaadimul xadim mooma billaay walaay mooma xaadimul xadim si Bamba Jibril dadaa ñëw ci moom Mustafa dadaa ñëw ci moom Jibril dadaa ñëw ci moom Mustafa dadaa ñëw ci moom si Bamba Jibril dadaa ñëw ci moom Mustafa dadaa ñëw ci moom ku ñëwul ci moom yëgula xaadimul xadim mooma billaay walaay mooma doomi Maam Jaara ji Jibril dadaa ñëw ci moom Mustafa dadaa ñëw ci moom si Bamba Jibril dadaa ñëw ci moom dadaa ñëw ci moom Jibril dadaa ñëw ci moom dadaa ñëw ci moom ku ñëwul ci moom safu ko xaadimul xadim mooma billaay walaay mooma xaadimul xadim wax leen jërëjëfe borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëf borom wax leen jërëjëfe borom Tuuba jërëjëf borom waaw waaw jaajëfe borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jaajëfate Seexal Xadim jërëjëf Alaaji يا خير جار قد مكثت عندك سكر لي جميل عند جندك يا خير جار قد مكثت عندك يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد بسم الله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع سبيع مصيب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني لو أخلام سيدنا سفينا المقدم هند الذي تسكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن العادي والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال والمال بالتكرار هذا وخطي خدمة تخر عين النبي بها كما تبر نويت من العام خدمة نذر مصفعا بي كفيت معاص خدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجايه كفاني صدما أمدو على خروج من درار وكل سوء وعناء وخرر أذكر سكر يجر سيدا بسر ولا يجر ناوي كيدا حمدا وسكرا لا سما برورا ربي ورا وتعدى خرورا فقمت ناسما لي سلم خدما مسليا بها على من خدما مرتجيا كوني خديما أسنى وأن أبوذ بالمخر الأدنى ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع
جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام استوى نظما مباركا يقي عذابا كما الذي كابدني عذابا أرجوسة عابدة لله مع كتاب والرسول الله سميتها جالبة المراقب في آجل كعاجل لراقب قد انصرفت للمراد خاهلا مع سفين بايتنا وخايلا باب شيخ maa ngi déglu bu baax maa ngi lay jot li nuyoo Serigne Abdoul Aziz falaa waaji falaa jóge wallaahi muy nit ku baax di